الأمين وانخاد سبره الأمين لكلكلي وجسدي عبدت رب العالمين takku xam-xam ba siin takku xam-xam tàmbalee fi nit ki juddoo ba fi ñu koy suulee ci bàmmeel mu Abu Hurayra nee na radiyallahu anhu ci saxaaba yi la bokkoon yonent bi mësula dañ di ñu jàngal ay xam-xam di ñu yee di ñu waar ba kenn ku ne ci ñun bu picc naawee sax mu am ci xam-xam bu ko ci yàlla xamal boo xam ne keneen du ko xam jullit ñu njëkk ña jaaroon nañ ci yoon wu jub woowule gannaaw gi nag la ñu yoxi ba dellu gannaaw ba féete gannaaw ba dem ba seen diine di leen bëgg a rëcc te bu leen rëccee ñu ñàkk àddina ñàkk alaxira ndax xam ak jëf lu yàgg-yàgg lu la ñàkk xam mooy njël benn bi jëf moo ci tegu mu mel ne garab ak meññetam garab gi mooy xam gi meññet bi mooy jëf ci kon garab bu meññul du am njëriñ xam buñ ko jëfewul du am njëriñ xam jëf nag moo waral lépp loo gis moo ko waral xam nag mu ngi tàmbalee ci bismillah turu yàlla waaye tàmbalewul ci bismillah ilmi loolu tax waa sow yi yàlla sànq leen bi ñu toppee science te amuñu conscience jëf nag am na yu bari yu muy dikkee bu seetee ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanu xam ne jëf ji mu mën a doon doomu aadama mën na caa jaamu yàlla sallallahu am na ci bàkkaar yoo xam ne dara mënu koo far lu dul jëf loo dugalee sa bopp ak sa njaboot xam ne kon loolu jaamu yàlla la jihaar la jihaar ak jaamu la waaye li gën ci jëf yi moo di ngëm gannaaw ngëm jihaar mu ne jullit ñi bañ a nekk wala takunu kallazina utul kitaaba min qablu fa taala alayhim al-amadu fa qasat qulubuhum bu ñu nekk mel ne gaa ñi nga xam ne dañ leen a joxoon téere bu jógee asamaan mu la ràññal leen dëgg ak fen leeral leen yoon wi ñu war a jaar waaye yàgg gi mu yàgg ci ñoom ñu miin ko ba yàgg ko tax seeni ñu dem ba seeni xol wow ndax nit day judd ci lislaam di doomi jullit gëm ne yàlla am na gëm bis bu mujj ba jëfi topp yi mu judd fekk ñi di ko def mu ànd ci ba mujj du dara ci moom lu dul aada du amuk teewlu la taxoon ñi santaane jëf ci du ca ànd muy ay yëngu yi kese rek bu ko defee mu mel ne jëmm ju amul roo loolu mooy indi xol bu wow ba jëf ci dootu jëriñ nit ki loolu lépp li koy indi mooy fàtte ëllëg topp adduna te adduna ak ñàkkam solo toll na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma dunya fil axirati illa kama yaj'alu ahadakum isba'ahu fil yammi fanzur bima yarji'u adduna ni mu demee ak alaxira mu ngi mel ne nga fab sa baaraam bi sëpp ko ci géej mu ne seetal lii tax ci sa baaraam ni mu wuuteeg géej gi noonu la adduna wuuteeg alaxira te adduna li muy ñàkk solo bépp xéewal bu ci nit xéewaloo daañu ko laaj ëllëg dana wax na mu ko jóge ak ci lu mu ko sànq yaramam ni dana wax ci lu mu ko ràppal dundam gi dana wax ci lu mu ko jeexal naka noonu mépp musiba bu ko dal naka noonu bépp métti bu ko dal wala ñàkk bu ko dal wala naqar wu mu doon ak lu mu mën a doon daal ko laaj ëllëg bu fekkee ne muñ na ko ngir yàlla xam ne yàlla dana faxas bàkkaaram te dina ko indil texe dana ko indil yomal xiyaam yoon yoo xam ne kenn du ko natt kenn du ko peese kenn du ko wàññi nee ñu bu keroogee bu ñu janloog ñi yàlla musibaaloon ci adduna kenn ku nekk ku ca bokkul woon da nga ngir jëw woon sonne woon ci adduna ñu di la siso ba sa yaram lépp def ay lawtan doomu aadama dafa ñëw fii ci adduna ngir jàng ak yaru war naa jàng lépp lu mu doon xam lépp lu mu doon xam nag la muy jëf ak la muy bàyyi ndax bis bu fekkee ne xamu ko ba ñu réeral ko ci keytaane bis na ci kanamam yawma yaqulu al-munafiquna wal munafiqatu lillazina amanu nuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nuran fadribu baynahum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibalihi al-'adab yunadunahum alam nakun ma'akum qalu bala walakinakum fatantum anfusakum wa tarabastum wartabtum wa gharratkum al-amani hatta ja'a amrullahi wa gharrakum billahi al-ghurur bis bi ñuy dekki jullit ñi dekkiwaale seeni leer naafiq yi dekkeeg leer bu weef ñu fay ko ñu nekk ci digg lëndëm boo xam ne kii ku yëkkati sa loxo doo ko gis bu keroogee borom leer yooyu nekk ci seen kanam raw leen ñu di leen yooxu di leen woo ay waay geesu leen ndax seen leeru xar kanam yi
leeralal nu fi nu war a teg suñu tànk ndax dagg bi metti na ak par dagg bi rab yi metti na ak pousse yi nu di ci jaar waaye leeralal leen nu ñu daal leen di diiju daal leen di ñaawal ne leen dellu leen adduna ngeen sàkko fag leer foofu lañ ko sàkkoo woon ndegam doomu aadama day feebar ba mënatu la yëngal benn cër xam ne yëkkati loxoom dong ba ñu ko tiim am yaakaar ci moom mënatu ko ak ci ba mu faatoo ba ñu suul ko ba mu ràpp ba dekki ba jëm ci ëng ba wax dëgg yàlla booba kay ku ne xam na ne dellul adduna sàkkuwaat ak leer diiju la ñaawlaate la irji'u wara'akum faltamisu nuuran ba mu ko defee ñu daal di taxawal ci saa si miir bu gudd seen diggante miir boo xam ne la mu ëmb la ca biir xéewal gu dul dog la ak bànneex waaye la ca bitti muy la féeteeg naa sa xëya mbugal rek la ba mu ko defee ñu tiit jàq dal di woote ñu wax ca kaw ngir njàq rek yunaadunahum alam nakun maakum ay waaye sarax leen nu waaye walbatiku mu ndax àndul woon ak yéen xanaa da ngeen a fàtte ne noo yéen a àndoon ci jaamu yàlla di jullee ko woor ay fàttaliku leen ne sunu seen mbokk ci jullit lañu woon fàttaliku leen ne noo dëkkoon démb leen waaw noo àndoon démb de waaye fooy ngeen seen bopp ba seytaane jommal leen dugal na leen ci musiba ngeen sikki sàkka ay mébét war leen ba mbirum yàlla dikkal leen seytaane nax leen allo lu tiis a tiis la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ida ata alayhi yawmun la azdaadu fihi ilman yuqarribuni ila allahi fala burika lii fi tulu'i shamsi dalika al yawm bis boo xamee ne fekk naa bis boo xam ne dolliku ma fa xam-xam ci yàlla lu may gën a jegeel yàlla bis boobu yàlla bu ko yàlla barkeel tànkatal jant loolu yàlla bu ma ko yàlla barkeelal li ñu njëkk a laaj doomu aadama li ko gën a sooy bokk ci yërmande bu demee ci kanam tuuti daan waxtaane fi ko sëñ bi wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man rahima képp ku yërëme rek ñu yërëm la wala dabihatu usfurin donte picc mu ñu rey lañu nga robb ko leen yërëm ko bis suñu borom dana la yërëm yow itam nee na benn jigéen boo xam ne dafa dëkk ci def lu ko neex yàlla fegal na ko safara ci benn xaj bu mu romboon mu tiim benn teen mar bay yalkat mu dal di summi dàlloom soloon yeew ca musóor ga te mbal ko ca teen ba génne jox ko mu naan mu delluwaat tànqati ba xaj ba màndi mu bàyyi ko mu dem suñu borom jéggal ko lam daan def lépp tàbbal ko àjjana am na ci ulamaaw yi koo xam ne dañu ba mu deewee gis nañ ko ñu ne ko na nga def ak sa borom mu ne sa borom jéggal na ma njéggal bu yaatu waaye biñ ma jéggalee ba noppi daf ne ma loo yaakaar ni moo tax ma jéggal la ma ne ko xanaa sama julli bu bari gi ma daan julli mu ne déedéet loolu taxul sama koor gi ma daan woor mu ne déedéet loolu taxul sama xam-xam bi ma daan tasaare di yee nit ñi mu ne ko loolu taxul belam xamoon jeex mu ne ko yow buur bi lu tax nag mu ne ko lenn benn bis ci bis bu tàng yaa ngi bind di taalif téere ba nga sëppee xalima nga ca daaj yëkkati ko weñ mar woo xam ne bu naan loon keroog dee tak ca catal xalima ga di naan ca daaja nga yërëm ko bañ a teg xalima ga ca kayit wa lu dul bàyyee ko ba mu naan ba mandi ba naawal boppam yërmande jooju nga ko yërëmoon moo tax ma yërëm la tey loolu moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne masalul mu'minina fi tawaddihim kamasalil jasadil waahidi idha istakarat minha udwun tadaa lahu saa'irul jismi bis-sahari wal humma jullit ñi ñu ngi demee ne jenn jëmm ji ci nekk ab cër nga ca jëmm ja cër bu ci tawat rek mboolem yaram bi dal di sibru dal di feebar mu ne jullit ñi ñu ngi demee ne ki tabax mool bu ci nekk benn jullit la ni mool yi jàppantee ba formé tabax bi ba mu dëgër noonu la jullit ñi war a mel mu ne képp koo xam ne aar nga jullit ci tiis yomal xiyaamee suñu borom dana la booleeg malaayika muy dox sa digg ak safaraw jaanama waaye képp koo xam ne takkal nga jullit lu ñaaw loo xam ne yaa ngi ci jublu rek yàq ko bu keroogee daañu la tëyyee ci kaw jégganub jaanama ci kaw siraat ban loolee nga waxoon ci moom ak la nga jot woon ci moom lépp seey bat fat ci sa xol ñu soog lay bàyyi. adduna bi nag bi ma ne ñaari yoon a ci soqee wii jëm fee mu di ñaari kuréel ñoo xam ne du ñu dañ mukk di bëre kenn ku ci nekk yaa ngay dimbali la nga jëm la nga xam ne mooy sa wàll la nga xam ne ca la yàlla xiir la nga xam ne moo xew ca dëkk ba nga jëm
moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne la tazalu taifatu min ummati qaimatan bi amrillahi la yadurruhum man xazalahum aw xaalafahum xata yaati amrullahi maanaam ashratu saati kon du adduna yàqu-yàqu am na kuréel boo xam ne ak lu mu metti metti ak lu mu tiis tiis du ñu dem mukk di taxaw ci mbirum yàlla rek lu ñu néew kàttan ña nga cay def lu ñu mën du ñu jublu feneen mukk lu yàgg yàlla nag li mu bëgg mooy ku ko jox boppam ku ko jox sa bopp dana la fay boo xam ne bu keroogee da nga rus ndax bind la moom la ba noppi sañ laa dugal fu ko neex may la sa bopp ba nga xam ne boo yëkkatee sa bopp jox ko daf la caa amee lu mu njëkk ci baaxam la moo tax mu ne inna allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yàlla jënd na ci jullit ñi ci way gëm ñi seen bakkan ak seeni alal lu mu leen ko jaayee àjjana moo tax jëmm ji nga xam ne dem na ba seeboo jàngul sax waaye dem na ba jox boppam yàlla moo xam ci ñaari loxo ak sëriñ la bu matut sëriñ wala anam bu mu joxe boppam boroomam wacc adduna wacc lépp ngir jënde ko yàlla moom la ñuy wax faqir dañu ne nag nihayatul faqihi bidayatul faqiri faqih bi maanaam borom xam-xam bi fa mu dem ba yem fa la faqir ba tàmbalee ndax borom xam-xam bi du mu tàmbalee di xamlu ba àgg ci xam dem ba xam ne adduna bi day gent te loo fi am da nga ko fiy bàyyi te boo fi jógee kat noo fi gën a bari lee noo fi gën a bànneexoo la génnin wa gën a naqaree doomu aadama ci lal ba muy deewee lu mu fàttaliku ci li mu moomoon ci adduna wala fu mu mas a jaar rek dana ko jàppe ne gaas la dana ko seexlu dana ko ragal dana ko tiit ki nga xam ne dem na ba xam loolu seet boppam nag xam ne amul benn kattan gu mu mën a musale boppam ci loolu mu ne na seeti ku ko tane mooy faqir kooku moo tàmbalee fa nga xam ne fa la borom xam-xam ba yem faqir kese ba ndax li am solo ci nit du dara lu dul xol bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne am na ci jëm wenn suux woo xam ne bu yéwénee lépp yéwén waaye bu yàqu lépp yàqu loolu tax Luqmaan doon jaamu nit ku ñuul ba ko sangam ba reyloo gàtt ba te ne ko indil ma cër bi ci gën dafa indi xol ba ba mu ko delloo yónniwaat ne ko indil ma cër ba ca yéesit xol ba la indeeti xol ni mu gën a raxasoo xol ndab la lu ñuy taatan tabek suñu borom gi tabaraka wa taala mel ne wàmme wuy dotti ku raxas sa ndab ba mu set nga taatan ko yaay am ndox ka ko deful mu am ndox ki la jiitu nag ci lu baax raw na la dañu ne Limaamu Ahmad dafa solo ne Seydina Abdurahmaan ibn Awf ak Seydina Xaalid ibn Walid dañu doon wàqante Seydina Xaalid ibn Walid ne Seydina Abdurahmaan yéen day bis yi ngeen ni jiite ci lislaam tax nañ fab seen bopp teg ci suñu kaw ñu yéen ñu gën ba wax joojee dee dama àgg ci noppu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf mel ne ku tàngat bàyyi leen sama saaba yi giñ ci ka amee sama bakkan ci loxoom ne kenn ku defoon ci yoonu la ci wurus lu toll ne daju Uhud wala lu toll ne doj yi montagne yi doo jot mukk jëfi kenn ci ñoom sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a am benn bis mu ne leen muy wax saaba yi di leen laaj neen waaw ana jan aji gëm moo leen gën a yéem ñu ne ko xanaa malaaka yi mu ne malaaka yi ñi nga fa suñu borom ci leer lañ leen bind xamuñu lu dul suñu borom nañu mën a def ba bañ a gëm ñu ne ko xanaa yonente yi mu ne yonente yi wax yi day jóge ca yàlla di ñëw ci ñoom ñooñu mënuñoo bañ a gëm ñan ñu ne ko boo xanaa ñun saaba yi mu ne leen yéen it na ngeen di bañ a gëmee maa ngi nekk fi yéen waaye ñi nga xam ne ñoo gën a yéemu ci way gëm ñi mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw yi ëllëg duñu ma gis duñu ma déggul fekk ay téere yi ñu bind rek ñu gëm la ca nekk ñooñu ñooy kéemtaan yi mooy way xol boobu nit ci war ci dimbandikoo tur yàlla ndax tur yàlla nee ñu moo mën seytaane waaye tur yàlla day bëreeg seytaane te luy bëreeg seytaane war naa bari ndax seytaane du yokkat mukk te yàlla kattanal na ko suñu borom may na ko mu mën a mu daw waaye deret ci biir doomu aadama fab ab doxam lum ko xolu doomu aadama di dugal ci bakkan ay jax-jax dugal ci bakkanam ay bànneex yu bon di ko tayyelloo di ko digum ñàkk di ko tiitu jëmee ci yoonu yàlla tur yàlla dong moo mën a dàq seytaane mooy tax mu tiit ak fàttaliku dee
fàttaliku bàmmeel fàttaliku yàggaayu yomal xiyaam ala bi zikrillahi tatma'innul qulub tudd yàlla dong bu bari mooy tax xol taxaw ci siraatul mustaqim yem ca sëñ bi nee na laa ilaha illa allah bokk na ci meññetam suñu borom wërsëgale la tawxid ga nga xam ne moom la aarifoona yi am xam ngeen aarifoona billahi ñu am tawxid lañu kon li koy may mat naa saxoo nee na allahu akbar ci bari màggal yàlla lay meññal ci xol alhamdulillah itam boo ko di sikkar suñu borom dana la may nga sant ko taxaw taxawaayu cant ba jox ko xaqam te dana la jox kattanug yaakaar la hawla wala quwwata illa billahi daf lay tax nga wakiilu ci yàlla jëlal ko sa mbir loolu lépp lu ci nekk lu màgg a màgg la ci def hasbunallahu wa ni'mal wakiilu dafay tax nga doyloo yàlla wékku ci moom wóolu ko jàppandu ci moom salaatu ala nabi day tax nga topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cofeel gu tar topp yoonam topp sunna astaghfirullah azim day tax nga sax ci ragal yàlla tey wattoon teeg charte tuub yëpp matal ko moo tax ñu ne ilzam baaban waahidan tuftax lakal abwaabu da ngay saxoo benn bunt rek ba mu ubbiku yàlla ubbi la bunt yi ci des yëpp dañ ko wax na ci Masaalikul Jinaan wa yaa axil ghibata wa riyaa maa al ujbi wal hasadi wal kibri daa wa adama rahmati lil insani wa hubbi rifatin ala al aqrani fa kullu man jamaaha aw ihtawa wahidatan minha fa xaasirun tawa li annaha tujibu radd al amali illa allazi amilahu faltaxtani nee na yow sama mbokk na nga wattandiku jëw na nga wattandiku njistal na nga wattandiku naw sa jëf te nga bàyyi kañaan ak rëy na nga bàyyi ñàkk yërmande ci mbindeef doomu aadama te nga wattandiku sopp yëkkati ko ci say nawle féete leen kaw nee na jikko yu bon yi képp koo xam ne dajale nga ko wala nga am ci benn rek da nga perte ëllëg ñu wax ci minhajul abidina ne juróom-ñaari asamaan yëpp asamaan su ci nekk suñu borom def na ci malaayika yoo xam ne dañuy fuuyee jëfi jaam ñi nit dana julli boo xam ne malaayika yi ci suuf yëpp daañu ko sant matal na borom matal na rukoo yi ak sujjóot yi ak taxawaay yi ak ponk yëpp te bi mu koy def teewlu na xolam ci yàlla bu demee ba ci asamaan su njëkk sa ñooña malaayika yi ca nekk jëw dong la ñuy seet buñ gisee ne borom jëf ji rafet na waaye borom jëwkat la lamiñam wa dafa takk ripp ak jëw day xasaw ca jëf ja dañ koy taxañ sànni ko ci bët asamaan sa ca topp malaayika yi ca nekk ngistal dong la ñuy seet ci jëf sa ca topp ku naw sa bopp rek sa ca topp añaan ba mu jeex mu ne cosaanal wax ji addis la woon boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam dafa waroon togg ku ñuy wax Muaaz ibnu Jabal bi ñuy dem ba mu yàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teen xool asamaan dal di tudd suñu borom dal di ne Muaaz maa ngi lay bëgg a dénk boo xam ne boo ko wattoo dana la jëriñ waaye boo ko sànkee kat dagg nga saw lay sa digganteeg sa borom dal di nettali xista bi ba mu àggee rek Seydina Muaaz mënatu ko muñ dal di yëkkat jooy moo tax mu ngi wax wa hadiisun jaa an xayri rusul min ajlihi baka Muaaz ibnu Jabal mabda'uha anna rasula sallallahu salliman alayhi rabbin jalla rakiba man murdifan Muaaz mu jeex suñu borom azza wa jalla sant doomu aadama farata yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mottalee jëf yi sunna ñu war a boole farata ak sunna teg ci naafila ngir suñu jëf mat sëkk waaye suñu borom nee na doomu aadama mënumaa jegeñ loo lu ma gënal def li ma ko sant waaye doomu aadama du dañ gannaaw bu mu defee li ma ko sant di dolliku jëf yoo xam ne moo koy coobarewul boppam muy jëf yu rafet ba ma sopp ko waxtu ma ko soppee dama koy def sama xarit bu ma ko defee sama xarit damay nekk bëtam ya muy xoolee di loxoom ya muy jàppee di tànkam ya muy doxee di làmmiñam ba muy waxe bu ma ñaanee ma may ko bu ma santee ma defal ko loolu lépp dal tëmbeelu ci biir lu ñuy wax ihsaan al ihsaan mooy rafetal jëf mooy yokku jaamu yàlla boobu la ñu tuddee tasawuf réew mi umpale woon nañ ko ci bu ñu doon si Ahmadou Bamba daanaka duñu xam lu mu doon moo tax ñu ne yoon la woon moo xam ne dafa ràppoon ba ñu umpale ko nit ñi dañ koo gàddaayoon ba kenn waxtaaneetu ko mu dikk sekkar ci ko ba mu set raxas ko ba mu set mu teg ko ci beneer ba ñëpp jànloog moom mu leeral yoon wa ca jëm fii la muy nit koo xam ne daj na ci adduna ngir topp boroomam loo xam ne mburu ma dañu ko ca taal ba moo tax ñu ne ko wa sabru ko faaqa sabra naasi xatta samawta bihi ila alal maqaami sëg muñ ëpp na muñu doomu aadama
ba nga yëkkati ko ànd ak muñ googu ba dem seen maqaama ma gën a kawe muy muñam buñ ko xamee ci tukki bi mu tukki woon ak gannaaw ba mu dellusee mooy muñ ga mu amee woon it ba mu tukkeegul suñu borom dañu di fab tiis yu jëmoon ci mboolem jàmm ñi teg ko moom dong ngir nit ñi am jàmm mu am kattanu mën koo muñ ngir topp boromam mu di ay tawat di ay balaa di ay feebar di ay naqar mu di ko istidaadam dafa mat ba mu daataan def li ñuy wax alfarq daañu ci dikk mu di nit ko bi nga xamee ne yàlla daf koo bind ngir mbir mu màgg a màgg a màgg mu daan dégg woote bi te xamul li koy woo fu mu féete moo tax mu daan waaxu rek ci àll bi bu demee ba mu yàgg mu ne tarfet jooyi jublu feneen nee na booba li koy woo xamul fu mu féete waaye mi ngi koy woo rek muy dégg baat bi te fas ko yéene wuy ci muy def léeg-léeg mu am ci métit lu toll ne sukuraat dee mel ne ku ñuy wocc ci ruwa léeg-léeg mu mel ne asamaan si dafa daanu ci kaw suuf mu nekk ci diggante bi waaye mu doon nit koo xam ne li ñuy wax kaamil daf ko doonoon al kaamil dañ ne man laa yutfi'u nuur ma'rifatihi nuura wari'ihi al kaamilul muhammadi mooy ki nga xam ne wilaayam mat na wilaaya bu matee ni ma waxoon ne ci saahir noonu la jullit ñi mel ci ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax mel ne jënn jëmm ku ci nekk di cër bu ci metti yaram yëpp feebar wilaaya ci boppam noonu la mel te wilaaya noonu la doon ci nubuwa di ab bànqaas ci nubuwa nga xam ne borom wilaaya bu mat ci ba àgg ci siddiqiyatul uzma day mel ne ndox mu sotti ko ci géej gi mooy lan mooy nubuwa mooy secret suñu borom bi nga xam ne dara génn ko loolu moo tax mu mën ne jaamu naa suñu borom tabaraka wa taala ñetti junni at te tënuñu Adama ndax jàng ngeen ne leeru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ko suñu borom bindee ci juróom-ñaari géej la ko tëmbal géej gu ci nekk na fa di sabbal suñu borom ci xeetu sabbal boo xam ne moo ko njëkk a sabbal te moo koy mujjee sabbal lu tolloog xoqban mooy ay junniy at te boobu yëpp suñu borom xoolaat bu ko mu fekk ruuxi anbiyaa yi ak awliyaa yi maanaam siddiqoon yi ak aqtaab yi génn ci loolu moo tax ñu attanoon yen bi nga xam ne suñu borom daf leen ko daan teg Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi mu tawatee ba tawat ji metti ba àgg ci dayob metti ba mënatu la dox dégg na nodd gi muy woote bi yàlla amatul jàmm amatul sago yëgatul métit yëgatul dara waaye fekk kàttan gam jeex na mu ne bëret mënu la jóg mu sukkandiku ñu roof ko alin ak fadl roof ko muy dox tànk yi rëdd suuf si di diriku teewul mu dem te jàkka ji julli kon noonu sëñ Tuuba radiallahu taala anhu tawat joj daanaka dem na ba mënatu la yëngal benn cër ngir tiis mu ko suñu borom teg waaye bu déggee nodd dootu am jàmm day def bër def ñett ba mujj ne dañ koy nëbb nodd gi ngir bañ mu dégg ko ndax coono bi muy toggoo rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waxtu woo suñu borom tabaraka wa taala nee na waxtu woo xamee ne ab jaam temp na jëm ci man ma waaxu jëm ci moom bu waaxoo jëm ci moom ma cal jëm ci moom kon gaañoo ñu nga xam ne ba kenn jógul la ñu jógoon jëm ci seen borom ñoo làq yiwu adduna ak yiwu àllaxira gaañoo ñi nga xam ne ñooy nit ñi juddoo istixdaat juddooye defar gu yàlla defar ba mu mat ñu jaar ca yoon wa nga xam ne ñeent lañu danañ dem ba duñu yëgati ci adduna dara lu dul suñu borom ku ñu wax Rabi ibnu Xaysam romb na dëgg bu fay ak weñam ba mu xonq weñ gi fàttali ko safara mu dal di xam sedd guy ñu yenoo ko fa ndax tiit rek keneen ku demee ne moom soy na ab soy ba mu xonq cur ci safara xelam dem ci suñu borom tabaraka wa taala dem ci màggam gi ak sañ-sañam gi ak kàttanam gi mu dal di duggal loxoom ca taal ba téye weñ ga ba mu sedd ku ñu wax du noonal masri yi nga xam ne wàllu kaamil bu doy kéemaan la woon dafa xamoon Cheikh Abou Yazid Bustami Cheikh Abou Yazid Bustami moom la Ahmadou Bamba radiyallahu anhu di wax ci yaa rabbana ilayka ashku haali ba mu ko yónnee ndaw la dafa bëggoon a am maqaamam Cheikh Abou Yazid Bustami ndaw la mu yónni ba mu demee fekk mu toog
daf ko laaj ne ko man de Abu Yazid Bustami laa bëggoon a gis Abu Yazid Bustami ci boppam ne ko ana kuy Abu Yazid Bustami man maa ngi ko bëgg a gis booba tey maa ngi bëgg a xam kuy Abu Yazid Bustami man xamu fu Abu Yazid Bustami féete mooy kan ndaw la daal ne kii dof la daal di dikk bi mu dikkee wax ko sunu nu si ne ko man day ka ma gis dof la nekk li ko li mu wax mu daal di xam ne dafa toll ci maqaamam xëy ba moomu daan ko waxtaane insha Allah maqaamam xëy ba moomu moom la aarifoone yi di toll bala buñ ci jógee dikk ci shahada aarif nag biñ ko laajee Seydina Junayd lan mooy melaw aarif dafa ne lawmul maa'i lawnu inaa'ihi biñ ko delloo laaj mu ne kaana hunaa fa zahaba biñ ko delloo ko laaj mu ne kaa'inun baa'in ay kaa'inun fi zaahirihi ma al-xalqi wa baa'inun anhum ma al-xaqq fi baatinihi xëy ba boobu nag am na lu ko gën a kawe ba tey mooy li ñu tuddee sukkur mooy mandité moom lu koy waral feeñu ko suñu borom feeñu ci taaram ba nga xam ne amul dayo taayar ba nga xam ne mënu fu ko melal dara mënu koo jàpp bu ko defee ruuxu ki ko gis ki mu feeñu dana mandi ba mel ne ku mandi ci sàngara du xam ne ci fu mu nekk bu ko defee xol bi day gëlëm xel bi ci boppam day réer boobaa mu toll ci li ñuy wax xaal loolu mooy maqaamam jëm bu dellu siwaatee ba toll ci di fàggu di jaamu boromam mooy farq xijaab lay doon boo xam ne mooy dox digganteem ak loolu le waxtu wu dellu see waaye foofu itam gaañu dañ fee wuute dañ fee rawante bu sore boo xam ne daañu ko misaal ndaxte yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax ci boppam daana wax ne innahu la yugaanu ala qalbi fa astaghfirullah maanaam an sahli min as-sukri allazi afaqtu minhu bil hululi fi maqaami al-farq yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na damay jékki-jékki lëf muur sama xol labal ko ba damay jéggalu sama borom loolee di muur xolam du dara wallahu sirri satara wa thanani niqami lisanu diri bisukur arda ilahi asakur وليس ينهوني النكير ولست بالمضحمين إلي خاد مالكي مسفح الحوالك أنير قلب سالك بسائر ومبحم